vidéo bi la ñi ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ak Nabi boutique. bu fekkee ne da ngay laajte ban réew moo ëpp ay doomu aadama ci monde bi lii mooy sa réponse tey ci àjjuma ji le 14 avril atum 2023 réew mii di Inde moo nekk réew mi ëpp ay doomu aadama ci monde bi mu weesu réew mi nga xamante ne moo di Chine bien sûr parce que yàgg nañ di ko dégg sax ñuy wax ne réew mii di Chine ñoo ëpp ci monde bi. tey nag ci bésu àjjuma ji réew mii di Inde doublé na ko nekk le pays le plus peuplé du monde ñu wax ne bu ñu leen xaymaa ñi ngi toll ci 1,425,775,850 ci ay doomu aadama mais nag record bii nii waa Inde féete wuñu ko li nga xamante ne moo ko waral nag mooy dañ cee am jaaxle ci bariwaay bi nga xamante ne bari nañ parce que bu ñu jëlee kàddu yi nga xamante ne moo tukkee bien sûr ci seen premier ministre bi muy wuyoo ci turu Narendra Modi wax na ne lii dafa nekk loo xamante ne war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax te gaaw sàkk ci ay pexe maanaam su ma la ko gënee tënkal dama la naan ci 60 ans kese maanaam ci juróom benn fukki at kese réew mii di Inde yokk nañ ci lu toll ci 1 milliard de personnes question bi nga xamante ne nag moom laa leen njëkk a tontu mooy naka la réew mii di Inde weesoo réew mi nga xamante ne moo di Chine ci ay doomi aadama beneen question bi mooy est-ce que doomu aadama yu bari yooyu noonu dafay tekki ne réew mii di Inde mën na faa jaare ngir nekk la première puissance du monde beneen question bi ci topp aussi mooy ci yan données ak yan base la teg ba wax la ne réew mi nga xamante ne moo di Inde ñoo ëpp ci àdduna bi ak chiffres yi nga xamante ne moom laa la wax nii ci ban xeetu calcul lañ ko calculer ba jox la ko mu nekk ay question yoo xamante ne nag léegi-léegi incha allah bu ci nekk dinaa la ko leeral ci sa canal Italiano Wolof bu fekkee da nga ma seetaan te abonné goo nag maa ngi lay invité nga abonné di la xamal ne incha allahu taala dañ fiy traité ay sujets yoo xamante ne toujours dafay tegu ci éducation toujours aussi dafay tegu ci ay recherches yoo xamante ne ci ay bases yu leer incha allah lañ koy jëlee léegi-léegi leeral bi lay doon avec les actualités du jour. dama la naan njoko yong ngiro po wala sax ma leen mbaldo dafay dépendre rek ci waxtu bi nga xamante ne moom ngay seetaan vidéo bi di la wax nga dal ak jàmm ci sa canal Italiano Wolof comme ni ma la ko junjee bien sûr ci introduction bi bis ni ki tey àjjuma le 14 avril ci atum 2023 réew mi nga xamante ne moo di Inde nekk na le pays le plus peuplé du monde mu weesu réew mi nga xamante ne moo di Chine mën naa laa wax ne depuis 1950 ba tey réew mi nga xamante ne moo di Chine moom lañu considéré mu nekk réew mi ëpp ay doomu aadama ci monde bi parce que ci la même année ci la enquête démographique yu Nations Unies daal di commencé maanaam ci atum 1950 ci la Nations Unies commencé di compter doomu aadama yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew yi ci àdduna bi mais nag depuis 1950 ba tey mën naa la ne population bi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi di Inde dañoo quadruplé wu maanaam dañoo multiplié wu par 4 ñu yegsi ci 1,43 milliard de personnes bu fekkee ne réew mi nga xamante ne moo di Chine nag ñi ngi toll ci 1,42 milliard ci compte yi nga xamante ne moom lañ mujjee def ci atum 2021 mais nag loolu mën nañoo espérer que ne dina gën a wàññeeku parce que njur mi dafa wàññeeku lool ci réew mi nga xamante ne moo di Chine bu ma la ko gënee tënkal rek bu ñu jëlee doomu aadama yi nga xamante ne ñoo nekk ci réewu Inde yokk ko ci yi nga xamante ne ñoo nekk ci réewu Chine toll nañ ci 2,8 milliards d'habitants parce que actuellement nii population mondiale bi ñu ngi toll ci 8 milliards de personnes ma wax la aussi que ne bu ñu jëlee 19 pays maanaam fukki réew ak juróom-ñeent yi nga xamante ne ñoo ëpp ay doomu aadama ci monde bi réew mii di Inde ak Chine ñoo leen gën a bari ma gën la koo simplifier encore une fois wax la ne ci àdduna bi une personne sur 3 ñi ngi nekk ci réewu Chine wala Inde question bi ma lay njëkk a tontu nag mooy est-ce que population Inde bi weesu na population Chine ci bariwaay données yi nga xamante ne moom laa la fi jox nag mi ngi jóge ci Nations Unies ni nga xamante ne noonu lañ ko calculer mooy ay enquêtes yoo xamante ne dañ koo def ci nombre de doomu aadama yi nga xamante ne ñoo juddoo ci réewum Chine ak nombre de doomu aadama yi nga xamante ne ñoo juddoo ci réew mii di Inde yemul ci nombre de doomu aadama yi nag même nombre de décès yi aussi dañ koy calculer waale en même temps aussi dafay bokk ci enquêtes yi nga xamante ne dañ koy def ci enquêtes yooyu nag ci lañ sukkandiku ba wax ne réew mi nga xamante ne moo di Inde dépassé na Chine ci bariwaay ñu wax ne normalement war na koo dépassé ci diggu weer bi nga xamante ne moo di le mois de avril loolu moo tax ñu wax la ne réew mii di Inde dépassé na réewum Chine ci bariwaay mais nag faaw ma préciser encore une fois que ne chiffres yi nga xamante ne moom laa la fiy jox nii mënuñu ciy sukkandiku à 100% c'est-à-dire basé wu ci calcul yi nga xamante ne moom lañ def ba wax la ne ñi ngi toll fii nag mais nag tekkiwul ne dëgg-dëgg chiffres yi nga xamante ne moom laa la jox dafay exact à 100%. li tax ma wax la loolu nag mën naa la jox benn exemple bu gën a gàtt rek parce que ci at yi nga xamante ne moo weesu woon ci ginnaaw calcul yi nga xamante ne moom la scientifique yi defoon dañoo wax ne réew mi di Inde dina dépasser réewum Chine ci population fii ak 2030
mais nag ñu ngi ci 2023 pourquoi changement bu gaaw boobu noonu am li nga xamante ne moo ko waral mooy bu ñu demee ci réew mi nga xamante ne moo di Chine jur gi dafa wàññeeku bu baax a baax maanaam doomu aadama yi nga xamante ne dañ fay judd dafa wàññeeku li nga xamante ne moo ko waral nag mooy dund gu cher gi nga xamante ne remarqué nañ ko ci réew mi nga xamante ne moo di Chine. beneen question bi ma lay répondre nag mooy dëgg-dëgg chiffres yi nga xamante ne moom laa la jox fii naka lañ koy calculer nii lañ koy calculer maanaam réew bu ci nekk fukki at dañuy calculer nombre de personnes yi nga xamante ne ñoo fa juddu ak nombre de personnes yi nga xamante ne ñoo fa faatu. mën naa la jox exemple rek ci réew mi nga xamante ne moo di Chine dernier calcul bi nga xamante ne moom lañ mujjee def ci réew ma moo nekkoon ci atum 2020 bu fekkee réew mi nga xamante ne moo di Inde nag jàpp leen bu baax a baax ci atum 2011 lañ gëj a calculer seen nombre de population. li ko waral nag mooy ci atum 2021 waroon nañ koo calculer mais li tax defuñu ko mooy pandémie bi nga xamante ne moo di coronavirus loolu moo empêché waa organisation des nations unies ba compté wuñ dëgg-dëgg ñi nga xamante ne ñooy yewoo ci réew mi di Inde ñaata lañ. mais nag waa nations unies duñu yem ci données yooyu en même temps aussi dañuy def ay sondage rax ci doolu aussi dañuy wut ay documents yoo xamante ne léegi-léegi dañ koy jëlee ci gouvernement bi pour comprendre dëgg-dëgg population bi ñaata lañ. lu ci mel ni par exemple documents yi nga xamante ne léegi-léegi da ngay dem ci mairie bi di ko lijjanti wala lu ci mel ni carte d'identité wala sax léegi-léegi bu fekkee gone gi juddu na këyit yi nga xamante ne da nga koy lijjanti ñu koy enregistré bien sûr ci état bi bu ko defee ci këyit yooyu noonu wala ci données yooyu noonu mën nañ koo dajale ba mën a xayma dëgg-dëgg ñaata doomu aadama ñooy yewoo ci réew mi. ci ñi fi yeewoo kese rek mais en même temps aussi ñi nga xamante ne dañuy faatu ci am réew aussi dañ leen a war a compter pour mën leen a moyen maanaam pour mën leen a wàññi ci beneen compte bi nga xamante ne moom lañ defoon ci at yi nga xamante ne ñoo ko jiitu. beneen question bi ci topp mooy lan moo tax réew mi nga xamante ne moo di Inde population bi continue encore une fois di gën a bari rek. li nga xamante ne moo ko waral ci bu njëkk nag mooy bu ñu demee ci réew mi nga xamante ne moo di Inde li ëpp ci population bi ay jeunes lañ. dans ce cas là nag bu fekkee ne ñaari jeunes dañoo dencante beneen doom judduwaat fa encore une fois ci famille yooyu noonu loolu moo waral population bi dañuy continuer encore une fois di gën a màgg parce que bu fekkoon population boo xamante ne ay màgget lañ màgget mënut a am doom mënut a produire mais nag bu fekkee ay jeunes lañ dañuy dencante di jurante loolu mooy waral population bi di gën a bari. rax ci doolu aussi bu ñu jëlee réew yi nga xamante ne moo nekk ci àdduna bi ñu comparé ko ak réew yi nga xamante ne moo di Inde liy juddoo ci réewu Inde moo ëpp fuuf ci yeneen réew yi waxuma nag ñu jël yeneen réew yëpp boole ko mais yeneen réew yi individuellement. beneen bi nga xamante ne moo ci topp aussi bokk na ci li waral réew mi di Inde dépassé réewum Chine mooy lan réewum Chine dafa dab wala boog dafa tolloog réewu Europe yi ci nombre de décès. rax ci doolu aussi seen économie bi di gën a yokku en même temps aussi seen population bi di gën a màgget leneen li leen gën a sonal nag mooy dund gi nga xamante ne dafa cher lool ci seen réew moomu bien sûr muy réewum Chine. dernière question bi nga xamante ne moom laa war a répondre nag mooy est-ce que réew mi nga xamante ne moo di Inde mën nañoo basé wu ci seen population boobu noonu pour nekk la première puissance mondiale. lii mooy réponse bi bu fekkee ne population bi dañuy yokk loolu li muy tekki mooy aussi économie bi par la force dafa war a yokku parce que bu fekkee ne état bi wala réew mi bëgg nañ cee génn faaw ñu créer ay emploi yoo xamante ne dañ koy mën a jox jeunes yi di liggéey bu ñuy liggéey di fay taxe aussi ngir di participer ci développement réew ma. rax ci doolu aussi ci réew ma ay jeunes ñoo fa gën a bari contrairement ak réew mi nga xamante ne moo di Chine parce que bu fekkee ne réewum Chine liggéey dafa bari te seen réew ma ñi ca ëpp dañoo màgget dans ce cas là faaw ñu dem ci pays étranger yi ngir wut fa ay liggéeykat loolu nag bu amee ñi nga xamante ne ñoo di màgget yi mën nañoo am problème ci kan moo leen di jàppale maanaam di leen jox ay passion ci jamono ji nga xamante ne dañuy toog duñu liggéey. mu nekk nag argument boo xamante ne daanaka mën naa ne bu complexe la incha allahu taala dinañ ci dellu siwaat ci yeneen actualité gën ko yaatal bu soobee yàlla. bu ko defee nag ñu jàll ci beneen sujet boo xamante ne dina toucher un peu d'histoire parce que tey ci le 14 avril atum 2023 njiitu réewu France bi nga xamante ne moo di Emmanuel Macron dalal na 9 tirailleurs sénégalais ñu nekkoon ci réew mi nga xamante ne moo di France daan fa dund. bis ni ki tey nag dinañ mën a am possibilité dellu si ci réew mi nga xamante ne moom lañ nekkoon bien sûr muy réewum Sénégal en même temps aussi bu fekkee dañuy nekk ci réewu Sénégal li nga xamante ne war nañ koo am ci ndàmpaay muy bàyyi ko ci réew mi nga xamante ne moo di France ndàmpaay yooyu mën naa wax ne duñ ko perte dañuy continuer encore une fois di ko jot. réewum France nag du yem ci may leen possibilité ñu dellu si ci réew mi nga xamante ne moo di réewum Sénégal wala sax bu fekkee dañoo nekk ci yeneen réew ci Afrique parce que faaw mu préciser encore une fois que ne tirailleurs yi bien sûr tudde nañ leen tirailleurs sénégalais mais nag tekkiwul ne ñoom ñëpp ay sénégalais lañ mais nag dafa nekk benn tour boo xamante ne bien sûr dañ leen ko jox. réewum France yokkati aussi que ne moom mooy jël bépp charge boo xamante ne mooy aju ci voyage yi nga xamante ne dañ koy def ngir war a dellu ci seen dëkki cosaan. ba tey aussi réewu France yemul ci loolu aussi dafay chargé wu ci li nga xamante ne moo di soin médical bi nga xamante ne moo war a jëm ci góor yu jàmbaar yi nga xamante ne yàgg nañ di xeexal réew mi di France encore une fois ci ay jamono yu yàgg lool. buñ leen xaymaa nag wax nañ ne ñi ngi âgé wu entre 85 jàpp 96 ans. ñu war koo tëjee bien sûr nag ak doomu Sénégal bi nga xamante ne moo di Sadio Mané ak coow li nga xamante ne ñu ngi koy dégg ci digganteem ak coéquipier bi nga xamante ne moo di Leroy Sané.
tey nag entraîneur Bayern Munich bii nii di Thomas Tuchel yëkkati na ay kàddu ci situation bi nga xamante ne wala boog crise bi nga xamante ne jamono ji moo am ci biir club bi nga xamante ne moo di Bayern Munich. Thomas Tuchel di wax ne jamono ji nga xamante ne Sadio Mané mi ngi jàppante ak ki nga xamante ne moo di Leroy Sané fekkewut histoire bi c'est-à-dire fekkewut problème bi li nga xamante ne moo ko waral nag mooy moment boobu dafa nekkoon ci cabinet bi nga xamante ne foofu la entraîneur yi di nekk. bi nga xamante ne loolu am na nag ci guddi gi même sax wax na ne waxtaan na ak ñi nga xamante ne ñoo fekke woon problème bi mu xëyee aussi waxtaan na ci ak ñu bari ci ñoom mais nag fu mu toll nii problème bi daanaka mën naa ne résoudre nañ ko maanaam fexe nañ ba dellusiwaat dal ak tranquillité ci diggante joueurs yi. mu wax aussi que ne xeetu coow yi njëkkewul ci club bi nga xamante ne moo di Bayern te du fa mujjee. ba tey entraîneur bi mooy wax mu wax ne xam naa bu baax a baax doomu Sénégal bi nga xamante ne moo di Sadio Mané xam na aussi que ne capable di yëkkati lu ñaaw di ko teg ci doomu aadama. mu wax aussi que ne taxaw na temm ngir taxaw doomu Sénégalais bi nga xamante ne moo di Sadio Mané yëmu ci loolu aussi mu wax aussi que ne moom fu mu toll nii dafa taxaw comme avocat Sadio Mané. ba tey mooy wax mu wax ne li nga xamante ne moom la Sadio Mané def nekkul dara lu dul njuumte te ñun ñëpp ay doomu aadama lañ kenn ku nekk ci ñoom aussi mën na juum bés mu def erreur. fi nga xamante ne foofu la tëjee kàddu yi nag mooy la perfection moom n'existe pas c'est-à-dire mat moom ciru yàlla la mu tombé aussi fi nga xamante ne foofu la ñu war a matali actualité insha allahu taala di leen ko fàttali nag samedi ak dimanche moom actualité du am insha allah mais nag am na ci ay programme yu am solo yoo xamante ne dinañ commencé di ko jàllale ci seen canal bi nga xamante ne moo di Italiano Wolof. objectif bi nag mooy lan mooy ngeen branché wu ci actualité yi nga xamante ne dafay am ci monde bi di kontaan loolu aussi nag ci partage yi nga xamante ne yéen a ngi koy def ci vidéo bi gis nañ aussi ni ngeen di aimé di commentaire mu nekk loo xamante ne aussi ànd nañ ci ak mbégte bu kawe di wax aussi peut-être bu fekkee léeg-léeg erreur mën a am ñu ngi koy jégalu bu baax a baax objectif bi nga xamante ne moom lañ am rek mooy di partager connaissance yi nga xamante ne léegi-léegi dañ koy foraatu. kon nag sama gars yi resté connecté ci seen canal bi nga xamante ne moo di Italiano Wolof incha allah di leen ko wax nag semaine bi bu leen daw dina ci am ay activités yoo xamante ne yu ama am importance lay doon incha allahu taala avec yeneen format yoo xamante ne yu bees lay doon te incha allah jàpp nañ ne dina nekk loo xamante ne dafay amal njariñ. di leen ñaanal aussi koor jàmm di leen jox dig daje incha allah ci les actualités du jour à la semaine prochaine merci beaucoup. yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité ay produits de classe ay produits de marque ay produits de dernière génération yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi disponible na ci Naby Boutique bépp façon crème de aloe vera moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita active bàyyiwul dara yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku contactel Naby Boutique même su fekkee da nga bëgg a perte poids jarul ngay régime contactel Naby Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la contactel Naby Boutique numéro de téléphone 0039 375 735 34 51 ma baamtu ko 0039 375 735 34 51 moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal bul hésiter contactel Naby Boutique avec Naby Boutique aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yi